ku bëgg ginaar yu rëy yaa ngi nii ginaar yu mag yaa ngi nii ginaar yaa ngi. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. fii lu muy jaay ginaar. non jaayul ginaar de fas lay jaay. fan mooy jaay ginaar. soo jubalee ba nee nga jàdd si kenkaay yëre am na ay ginaar yu baax demal mu jaay la. kon. lan mu jeex ginaar yaa ngi de day jeex de ñëw leen mu gaaw ginaar yaa ngi de day jeex de. waaye yow sa ginaar gi ndaw na de xanaa kookali la. am na lu ko gën a ndaw te waxoo ko. xanaa loolu kookali la. no. asalaamaaleykum. ñaata ngay jaayee ginaar. journée ma ne bur lay jar 2500. boo yow ko nga trop. man duma moroomu ginaar sax man béy bi laa soxla. xanaa sa gaale ngay joxe yow da ngaa yor loo lekk. keroog yaa ma jël ma liggéey 8 heures ba 16 heures nga jox ma 2500 ma jënd supp 1500 frotte 1000 francs xaalis bi jeex ma jaar fa feebar damaa tooy ba yàqu. yow lu yomb loolu ngay feebar yaa ñàkk jom. mbaya boo dama ñàkk fulla fii na méttiwul 1 minute laa fi nekk te maa ngi am xaalis. góor day dëgër day yëngatu. sa loxo yi wow na de yow loo war a jënd moo bëri wax sa père mu jëndal la diw maçon te bu mu fàtte tamit frotte raay mu sedd bi yaa ngi tooy ba yàqu. mais fan yii lan laa war a job sax temps yi dëkk bi metti na nag. mooy loolu quoi man sax damaa xiif de. ñii mën nañu xoole de man rek la ñu xool. booy bii dama ko xàmmee dafay wooru gàlle. booy bii musul woor. man booy bii dama wax waxam dafa dof trop. comment ça. dafa con. bonjour les maçons. yéen a ngi toog. non tooguñu de. dañoo juutu. c'est vrai da nga juutu. sa mbaxane bu rëy. di mel ni Fadali Fan. wax naa la boy bi dafa con. waa lii du fas. sama papa bu nekkoon fas sama yaay nekk fas su ma juddoo fas laay nekk. wuy kii mooy dof. sama père su nekkoon nag sama mère nekk nag su ma juddoo nag laay doon. sa père su nekkoon fas sa yaay nekk nag su juddoo looy doon. su ma juddoo ma sama laay doon. kon. frère maa ngi dem te ñëw. mais yow xanaa gisoo heure bu jot suba teel bi nii foo jëm. bro lii ay tegtal la. dem si guddi damaa yeewu 2 heures du matin. ma taxaw si buntu kër gi gis mu bëri nit fekk ngénte moo fa xew. ma gis maire yi di yëngal ceebu yàpp bi. si la ma benn grand xoole. mu ni ma suba maa ngi lay xaar kër waalo yi. ngénte 2 heures du matin. booy bii du nandite kii dof la rek. gëj naa xëdd de. non tey xëdd ba sonn la. nii rek lañ koy defee ni mu yombee. ceeb baa ngi commencé xeeñ de. non yàlla na doon ceebu keccax waay. yow ana ñaari mën a ceeb yi. ñaari mën a ceeb mënu réer si kër gi man gisuma ko de. yaa ko sàcc laa wax. waa mais yéen lu ngeen xuloo. ñaari mën a ceeb yu nekkoon si ëtt bi. waaye yow loolu dafa jar a xeex. man maa ko xëddee. xëdd. instant bi dama xiif. tey koor gi métti na saf na. wa yow xanaa daa fàtte ne ñaari mën a ceeb nga xëddee. waaye fii doo fi ndogoo de. yow ana booy Joola. dafay nelaw yeewoogul. demal nga yee ko. booy Joola. ñëwal xëdd. ay non. booy Joola jugal nga tëddi xëdd paase na. mani booy Joola jugal nga tëddi xëdd paase na. wóoruma ku xëddul du wóor. damay ndekki ba suur këll. dafa mel ni kenn nekkul si gàlle bi de.
wuy sama ndey tay ma dee sama gars yi dimbali leen ma ku xëddul nu muy woore père dama bëggoon a dem sama kër tonton Zamendi waaye yow loo fay def dama leen a namu trop dama faa bëgg a dem seeti leen fexeel ba boo demee na nga woor xam nga ni ñooñu ay chrétien lañ boo demee na nga woor de i papa dinaa woor kon baax na mais bul fa yàgg de sama koor jeex na bu yàgg wari naa bu yàgg ba papa bi nee ne demal laa wori ama wax mu naan fexeel ba boo demee na nga woor man nag may ko woori bu dee mas naa woor sax dafa mel ni fii la de asalaamaaleykum Boy Jola namoon naa la de namu leen moo tax ma ñëw fi ay Boy Jola dama la woo sa tonton mu ñëw añ mais dama woo ma ñëw añ non yow dangaa woor man wóoruma de dama feebar dama émori yow nga ni dangaa émori foo ko jëlee ndax yow doo toog lu bëri dox rek ngay def si combat la da guerre bi laa ko jëlee ndax toogaay bu yàgg yow xanaa xamoo ni toogaay bu yàgg da yëngal émori tet mais koor gi métti na woor fos fii rek la amee xam naa tamit du des na ko jot bëriwul de ah xaaral ma dem jàpp ji boy bu réew luy sa problème ban heure moo jot midi nga ni dégguma la xaw ma looy deedeelu waaye midi moo jot ok maa ngi ñëw man damay ndogu waa ba sonn ndeke midi moo jot Boy Jola suy dugg ma lay boole Hola. day dugg fos munoo si dara papa te la nga yuuxoo nii lu xew Boy Jola lekk na maafe bi woon ma Boy Jola boy maafe ye wil sa père su ma nekkee boy maafe sa papa di ñangata sa yaay di soos yow ngay kaani tombal setet mais temps yi dëkk bi dëgër na de ya weer baa ngi nii de Boy Jola ye aw ma sa jot yow musoo woor xanaa ren nag ni nga woor bul ma waxaat Boy Jola je m'appelle Paul Hola. Paul laa tudd wooruma sama koor passé na mu naan Paul soo tuddee sax if di nga woor Boy Jola defal nank rek bu rey sa bopp di nga woor fos barki Serigne Buraaxit soo warul dinaa ko wax sa père doo dama sa morom dégg nga ah gis nga sooy bandilu maa la gën a wëyu demal ñibbi père bi wóorul ngeen bëgg man ma woor dafa mën a nekk mais lu may dégg noonu lan la Boy Jola nee na doo woor lu waay am lu waay mën si café koor gi ku naan géex café Touba gaa ngi café Touba tey est-ce que dina ndogu dama xiif te yoruma nada Hola. père sa wàll si café gi jéggal ma ko non père bi moo gën a nay si koñ bi ma sœur soof Hola. ma sœur yow metti nga de rombal waay di mel ni bal tango soof café gaa ngi ndogu li lu waay mën heure baa ngi dem waaye tey journée bi doxul de léegi fi laa koy teg lekk xaalisu paay tout est possible yaay montre bu seer te amoo heure nante rek nga tardé doo bandi moo bëgg amoo gë bu dee dëgg la armée kaay sama zone bakkan sa laay ay bifte lu waay am si café gaa ngi lu waay am ya kii du Boy Jola papa oui Boy Jola mu ngi yolwaan barki Serigne Buraaxit yow lan moo la dal dëkk bee dëgër rek